abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Du peuple sénégalais, la plateforme en sous l'élection. En fait, dañoo ému parce que ça montre que le peuple sénégalais tient à sa démocratie. Ça montre on ne peut pas nous faire croire autre chose parce que le Sénégal est un peuple de paix, mais pas de justice, pas de paix. On ne peut pas prôner la paix. C'est impossible, ça ne colle pas. Donc qui veut la paix, comment dire, mène une justice, comment dire, si je peux dire une justice juste. Parce que là, ce que nous sommes en train de vivre, c'est une justice deux poids, deux mesures. Voilà, c'est de l'injustice. Donc voilà, nous sommes émus d'être là. Sur la libération des détenus. Bon, ça fait plaisir d'un côté, mais de l'autre, tu as le cœur serré. Parce que aussi, là, il faut toujours le souligner, quand même les prisons du Sénégal ont reçu plus de 1800, 2000 détenus politiques. Donc ça fait mal aussi et de voir voilà, faire sortir des personnes comme ça, sans justification ni rien, sans indemnisation, ça fait mal. Il faut la laisser parler. Merci. Voilà. National pour la couverture de cet événement pour les nombreux Sénégalais qui sont restés. Autre chose que pour le drapeau national du Sénégal. Tous mes combats ont été des combats d'avant-garde. C'était des combats pour la démocratie, pour l'état de droit et pour la citoyenneté. C'est ce qui m'a toujours motivé. Et donc, évidemment, pour un combat comme celui-ci, il faudra venir, et j'appelle tous les patriotes du Sénégal, les citoyens et les démocrates, les républicains du Sénégal à faire face, à venir dans un mouvement comme celui-là, à s'organiser, à organiser les résistances pour préserver notre démocratie et notre état de droit. Il ne s'agit pas d'un moment politique. Les acteurs politiques ont fait leur moment. Le président de la République a un rôle à jouer. La société civile doit faire aussi ce qu'il a à faire. Aujourd'hui, nous sommes dans le temps du peuple sénégalais. Le peuple est le seul souverain. Le moment est venu de donner au peuple sénégalais ce qui lui appartient. C'est-à-dire un temps pour aller à une campagne électorale, écouter et analyser des offres politiques, analyser et écouter et examiner des trajectoires et des parcours de leaders politiques et sur cette base, choisir le leader qu'ils estiment le plus apte, le meilleur pour conduire les destinées de ce pays et le choisir et en faire leur président. C'est de cela qu'il s'agit. Il faut donner à ce peuple la possibilité de préserver cette démocratie si chèrement acquise. La démocratie sénégalaise n'était pas parfaite, c'est vrai, mais elle existait quand même. Nous ne laisserons pas Macky Sall nous laisser en héritage. Seul héritage, une démocratie à genoux et à terre. Il faut qu'il parte, mais qu'il nous laisse un pays entier. C'est de cela qu'il s'agit. Voilà la raison de notre présence ici. Merci beaucoup. waaw bés yi daal man ñaanuma yàlla mu jeex parce que lii mooy taaru démocratie lii mooy taaru réew askan dafa am dignité gis nga réew comme nit la mel am réew dafa mel ni doomu aadama dafa am dignité bu mu war a préserver dafa am honneur bu mu war a préserver dafa am réputation bu mu war a préserver Sénégal ñëpp nawoon nañu ci àddina ci suñu raaya ci suñu taxawaay ak suñu jom bu ñu toogee nag ba mu njiit ñëw jéem ñoo noot teg ñu lu dul dëgg foog ni mën naa toog suñu kaw di ñu salfaañe di suñu àq mu salfaañe ko bu ñu toogee ni yàcc yëngatuwuñu xeexuñu loolu day mel ni ñun duñu ay gor duñu am jom tey bu ñu gisee drapeau bi génn fépp ay milliers de jeunes génn ay góor génn ay maire génn ay maam sax génn wane na ne réew mi du daanu mukk parce que am na ñu koy xeexle am na ñu gëm honneur ak dignité am na ñu dese ay valeur ba nga xam ne tey lii moo ma wan ni bu ay noon jóge woon bitim réew pour ñëw fii ci Sénégal pour daan ñu dina am ñuy taxaw xeexal réew mi drapeau bi wane na ko donc loolu rek mooy li ñu fi indi tey Ousmane Sonko saa yu may wax loolaay njëkk a wax bés bu ne ma wax ko Macky Sall dafa jàpp Ousmane Sonko ci lu dul dëgg ndax ragaloon bés bu mel nii bañoon Ousmane Sonko am dem élection ndax xam na ni Ousmane Sonko xale yi mag ñi réew mi moom moo nekk seen xol mu xam ne bu demee élection daan ko mu ragal ko jàpp ko tooñ ko tuumaal ko tëj ko ci kaso bi ci lu dul dëgg waaye loolu terewul élection am yàlla wan na ko ni jàpp Ousmane Sonko tëj ko terewul élection am donc na bàyyi Ousmane Sonko mu génn ñi mu doon wax Ousmane Sonko mooy indi fitna ci réew mi
jàpp nañ ko tëj ko waa réew mi nekk ci biti donc kooku nekkatul Ousmane Sonko ma koy wax dans les meilleurs délais te loolu du condition du négociation du dialogue waru ko faa jàpp na ko bàyyi libéré ko Ousmane Sonko génn na bàyyi Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye candidat la fépp fu mu def interview wax naa ko li ñu ko jàppee du dëgg caaxaan la amuñu dara luñ koy toppee conseil constitutionnel validé ko na ko bàyyi mu ñëw fii def campagne électorale bu dee sénégalais yi moom la ñu tànn ñu xam ne moom lañ parce que askan wi mooy tànn ku ko neex loolu toppatoowuñu nit ki fu mu jaar ak nu mu mel ak loolu Sénégal rek moo koy décidé Macky Sall. conseil constitutionnel li mu wax ndokk bi nga xam ne président Macky Sall ci communiqué bi mu génnee démb nee na ne dina ko jëfee président Macky Sall nee na dina jëfee li conseil constitutionnel wax loolu nag rafetlu nañu mu dem ba daal di nangu ni. donc ñu dem jël soxna bu pur donc ñu bañ ko téye rek. bu ko defee nga xamante ne si dina am foo xam ne dinañ fa mën a yegg. suñu réew mën a avancer lan moo leen tere def motion de censure xam nañ motion de censure boo leen ko évoqué rek da ngeen di woo ki nga xam ne moom mooy le premier ministre Amadou Ba mu ñëw assemblée nationale ñi daal di dàqal li nga xam ne nag moom mooy gouvernement bi pour nga mën a ko juger parce que amoon na fi en 2012 ki nga xam ne nag mooy le parti PDS toujours moom moo tuumaloon na ki nga xam ne moom mooy premier ministre de l' époque Abdoul Mbaye par rapport ak li nga xam ne nag mooy xaalisu Hissène Habré lan moo tax defu leen li nga xam ne mooy motion de censure. waaw xam nga loolu bi mu xewee ñi nga xamante ne si ñoom la yëf yi concerné premier ministre ba dafa démissionné woon à l' époque. mais ñun li ñu gis mooy ñoom ñu ne seen candidat la ñu tuumaal nit bu ñu tuumaalee sa candidat. différent du premier ministre. waaw différent du premier ministre. il est en même temps le premier ministre. waaw moom il est le premier ministre ñoom ci seen bopp ñoom ñoo waroon jël seen i responsable bu dee dañ ne dama ñu bëgg mu leer rek leer pour leer ñoom waroon nañu jël seen i ay responsabilité ci période boobu wax ne seen premier ministre na démissionné ñëw répondre li nga xamante ne si moom la ko nit ñi di tuumaal. ñun nag en tant que ay parlementaire jour boobu def nañ li nga xam ne mooy parce que ñun dañoo dugaloon benn demande wax ne le premier ministre dañ ko bëgg a convoqué mu ñëw expliquer ñu gis ngeen ci saa si rek après parce que moom boobu ba léegi contresigné wul woon li nga xamante ne si moom mooy décret bi comme contresigné wu ko woon ñu ne nag ñun dañoo bëgg moom mu ñëw expliquer wu devant la représentation nationale wax li nga xamante ne si noonu la yëf yi demee mais ci guddi gi la ñu gis ne automatiquement rek ci la décret bi génn ñu gaaw signé ko pour vous dire que lépp ay politique politicienne la mais réew mi population bi taxawaay bi nga xamante ne si moom lañ am ak ni nga xam ne noonu lañ taxawee ci élection bii nii gëm nañ ne ce pays va changer et ce changement ça se fera inéluctablement par les Sénégalais qui feront le bon choix. lan nga mën a wax tey par rapport à la mobilisation la marche pacifique. waaw marche pacifique bi lu ñuy rafetlu la parce que dañu woote jàmm dañu woote li nga xamante ne si moom mooy wax ci li nga xam ne mooy suñu réew naka lay doxee ci wàllu démocratie ci wàllu état de droit ñu gis ne la population est sortie massivement. Parti politique société civile ñeneen ñëpp kenn ku nekk génn nga pour ñëw wax li nga xam ne moom moo la métti ci sa réew bu ko defee ñu pousser les autorités ñu def li nga xam ne mooy seen liggéey. parce que élection la. Première dans l'histoire politique du Sénégal il est temps que ñu taxaw de notre état de droit et de notre démocratie parce que suñu dëkk loolu rek lañ ko xamee. Fallou jëlal ma li nga xam ne moom mooy image bi nii c'est l'histoire qui parle. C'est l'histoire qui nous parle donc c'est l'histoire nga xam ne moom mooy image jamono jii nii fii nga xam ne moom mooy au niveau. nga xam ne ci taarixu réew mi duñ ko fàtte fii nga xam ne moom mooy Liberté 6 qui flotte de partout de haut en bas. ngeen dégg également ñoom Gabriel Kane ak ñu ni mel ñëpp def nañ teew ñëw fi nga xam ne moom moo si réew mi lañ màggee te réew mi jamono ji moom moo laaj lu ni mel ñëpp bàyyi li nga xam ne moom mooy seen yitte yu fi nekk ñu jox leen suñu micro ñuy wax seen i kaddu si li nga xam ne moom mooy réew mi reñe fii nga xam ne moom mooy Fallou gaa jël woy et ma nation et ma famille qui se trouve être le peuple sénégalais
et je représente toutes les mamans absentes de cette marche. marche keroog dañu jël suñu disposition dem waxtaan ak préfet ba ñu déggoo ci itinéraire tey ñu bëggoon wax ne kontaan nañu surtout taxawaayu jigéen yi gis ngeen fi ay yaay ay doom ñëpp ñoo ànd di wax ne oui pour le respect de la constitution, oui pour le maintien du calendrier électoral. Donc loolu kontaan nañ ci di jaajëfal vraiment conseil constitutionnel digal bi ñu kontaan ci bu baax a baax. waa ñu wax ñu ngi rafetlu conseil constitutionnel décision bi nga xam ne décision SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.